fa lañ koy waxee. voilà ñu dem ah. jox nga ma léegi bul këppati sama temps benn minute du ma la ko may. léegi lañ lay araftu ci biti voilà tey Fatka ñuy waxtaane li nga xam ne moom moo di diabète jàngoro joo xamante ne nii c'est un réel problème de santé publique comme ni ma koy tàmmoo di waxee ndax. boo jëlee tey population bu Sénégal ak lu ñu mënta toll jàppal ne 3% ci askan wi ñu ngi dundi ak diabète ñi ko xam ak ñi ko xamut li nga xamante nag moom moo ci gën a metti moom mooy ñi nga xam ne ñu ngi koy dundee te xamuñu ko diabète nag diabète type yi bari na mais yi fi gën a siiw moo nekk diabète de type 1 ak de type 2 mais gi nga xamante ne moom moo gën a lottal askan wi bokk na ci diabète de type 2 mooy bi nga xamante ne nii dafay dal soit ñi nga xam ne ñoom ñoo di mag ñi wala nga doonee ko mu nekk héréditaire wala mu dal la selon sa comportement alimentaire ni ngay jëfandikoo lekk yi wala nga jële diabète ci obésité wala nga am hypertension artérielle ñooñu ma lim noonu la ñoo nekk ay facteurs vulnérables ci li nga xam ne moom moo di diabète diabète également bu ñu ko dee tudd suñu xel day naan yar ci li nga xamante ni moom moo di sucre bi may wax nii nag muy diabète de type 2 moom mooy non insulino indépendant ñëpp xam ne ne bële nga xam ne moom moo di diabète de type 1 bi moom mooy insulino dépendant mooy bu la dalee rek da ngay commencer jël insuline parce que pancréas bi suñu boppam soit moom moo yàqu wala moom moo mënul produire insuline bu war pour mën a réactiver li nga xam ne moom moo di taux de sucre mooy glycémie bi nga xam ne moom mooy dem ci deret bi donc bi nga xamante ne tey moom la ñuy waxtaanee moom mooy diabète de type 2 moo gën a lottal askan moo tax ñu naan diabète dëgg ndax diabète de type 1 bi c'est très rare te buy dal d'habitude mooy xale yu ndaw yi lay dal wala koo xamante ni peut-être dafa am ay antécédents parents yoo xam ne dafa am diabète wala soit ay côté alimentation wala ñoo xam ne ni dañoo obèse yi ëpp yooyu mooy ñi nga xam ne nii dañoo ponkal loolu diabète nag duñ fi nekk sax di wax lan moo koy indi lan mooy li parce que ni ci léegi xam nañ ko bu baax a baax et bien vrai que c'est trop difficile pour di ko combattre ndax hormis lekk bi hormis li nga xam ne moom moo di sucre bi hormis réglementation glycémie bi dafa am ay jàngoro yoo xam ne dafa ñoo dab muy côté maladie hypertension artérielle yi nga xam ne dafay lutter dafay bokk ci li nga xam ne nii peut-être dafay favoriser li nga xam ne moom moo di diabète ak ñi nga xam ne dañoo obèse te léegi sénégalais malheureusement dañu bëgg yaram koo ci gis jigéen boo ci gis mu naan la maa ngi jeex yaakaar na ne sax bu jeexee dafa am problème àdduna wala dara alors que feebar diabète li koy gën a indi bokk na ci yaram gu bari gi waaye nga am yaram également te boole woo ci ay activités sportives aussi dafay am solo donc am nañu élément boo xamante ni Mamou Diaby Gassama defal nañu ko moom dem na ci mbeddu Ndakaaru yi di sante fekk ay sénégalais xam nañ bu baax a baax diabète bu fekkente ne mën nga ma ko may rek ñu dugal élément boobu léegi après ñëwaat ci plateau. D'accord ñu seetaan ko revenir sur le plateau. ma ne ko doo ñëw kër ga mu ne après sama añee ba pare dinaa ñëw kër ga noonu la jaaree dem këram bi mu demee këram bi ma ñëwee sama doom bu jigéen bi yónnee naa ko këram sama siro doom mu jokk ko mu ne boo ñëwee ma ne ko bu ñëwee noo fekk Amina mu ne maa ngi fekk mu ngi fa mu ngi toog mu ngi si jàmm ma ne fa mu ne waaw ma toog bi ay gée fii ci Sénégal li ci gën a bëri ci askan wi xam nañu feebar bi lee waaye tamit xam nañu gàkk-gàkk ba nga xamante ne moom lay jur ci wérgu yaram doomu aadama bi ña nga xamante ne ñoom lañ jot a tàllal suñu micro di ko dëggal. ay diabète moom dama koy sóoraale bu baax parce que sama yaay daf ma siy wax bu bëri. may def sport bu bëri pour bañ a am feebar yooyu noonu. boo amee diabète moom di nga sonn moom ndax li nga waroon lekk yëpp dootoo ko lekk. man ceeb yi am suukar yi du ma ko jënd ceebu waalo mbooj bi laay lekk ndax nee nañ amul suukar. suukar si tam maa ngi ci bàyyi xel wér gu yaram daal mooy lépp nit ki kenn ku nekk war nga 6 mois yu ne nga dem defi bilan. délégué médical bi di uyoo ci tuuru Ibrahima Dioum moom nag daal na ñëw wax cause waaye tamit loraange ba nga xamante ne moom la diabète di indi ci dundu doomu aadama bi. en dehors même li naan taux de sucre bi c'est parce que diabète bi dafay yàq sa yeneen organes cibles yi lu ci mel ni xol bi lu ci mel ni roñon yi lu ci mel ni cerveau bi. donc moo tax feebar la boo xam ne war nañ cee gën a bàyyi xel parce que su xasee ba ñëw maanaam conséquences yi mu am dafa bëri trop daal dafa bëri trop. li koy joxe dëgg-dëgg nag yaakaar naa ni mënuñ ne nangam kese la voilà mais xam nañ ni daal bu fekkee ne sa waajur da ko am war nga kaa moytu bu fekkee ne aussi yow sa bopp da ngaa amee da ngay lekk lu gras wala ngay lekk lu saf suukar trop ak bañ a yëngatu. bañ a yëngatu
loolu waral sax moom mi ngi ñaax askan wi ñu bàyyi seen xel bu baax a baax ci feebar bi di diabète. yaakaar naa ne fi ñu nekk nii ñu bëri en tout cas acteurs de la santé yi moom jox nañ ko cër bu am solo donc nit ñi ñoo war a jóg dem ci acteurs de la santé yi di def li naan glycémie au moins benn yoon ci at bi. beneen appel bi may lancé mooy bu fekkee ne feebar boobu dal na la nga bañ a déglu ñenn ñi naan la boo naanee sunguf sàngam da ngay wér soxlaatul ngay jël sa régime soxlaatul ngay def nangam ñu daal war na leen a moytu. ñi ko amagul aussi ñu moytu manger gras maanaam di lekk lu niin manger salé moytu lu saf xorom et puis di yëngatu lu bëri. diabète ab feebar la ba nga xamante ne dafa chronique teg si sax day fekk ni suukar si day jéggi dayoo ci deret bi jamono ji lu tollook 4,4 million doomu aadama ñoom ñoo am bile feebar ci àddina wërgal këpp bu ñu sukkandikoo kuréel bi taxaw wàllu wérgu yaram ci àddina wërgal këpp nee na 2 million doomu aadama ñoom ñooy am diabète fii lekk atum 2024. alors Aïcha mu mel ni day gën di yokk. léegi dafay gën di yokk nit ñi ñu ngi ci gën di communiquer mais li ñuy plus on communique plus feebar bi di gën di yokk mu mel ni askan bi dafa mel ni ñoom matukaay yi ñu war a jël jëluñu ko. waaw matukaay yi ñu war a jël jëluñu ko bien vrai que xam nañu jàngoro ji gis nga ki mu taseel léegi dafa mel ni sax spécialiste la parce que mu ngi ko ci wax ay détails yu profond yoo xamante ne nii ci feebar bi la nekk mais li ci gën a garaaw moom mooy diabète complication dafa jéggi dayoo. mais malheureusement ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy dem di def ay crise diabétique yëpp bu ñu demee à l'hôpital day fekk c'était trop tard maanaam diabète bi dem na ba yéeg benn niveau bii nii parce que day nekk ak yow di dund ak yow ay ati at doo ko yëg bien vrai que di nga am ay quelques symptômes mais doo sentir ne lii nii symptôme la mooy ñi nga xam ne dañuy toog des fois di saf saw lu yàgg minute nga ñaq nga sonn wala nga jég saa di am ay vertige yooyu yëpp boo ko amee maanaam da ngay jàpp ne rek peut-être que feebar bu ndaw la wala lu nekk si nga naan sa benn garab wala nga ne sa bopp day metti après nga toog alors que yow diabète mu ngi lay yoon moo tax très souvent dañuy wax ne que bu fekkente ne da nga nekk ñu koo xam ne da nga jël poids boo seetluwee lenn loo xam ne seetlu woon ko ci sa yaram rek automatiquement da nga war dem seeti médecin mu xool la defal la diagnostic xoolal la li nga xam ne moom moo di sa glycémie bu ko defee nga mën a xam ndax yow da nga diabète ou pas parce que am na ñoo xamante ne nii diabètuñu mais day am ay traces de sucre dans le sang léegi traces yooyu nag su fekkente ne am na boo demee automatiquement nga dem defi ji li nga xam ne moom moo di test bi bu ko démontré mën na la defal régime bu baax a baax régime bi nag ça ne veut pas dire que da nga war a bañ a lu extraordinaire la wala da nga war a bañ a lekk li nga xam ne moom la sa famille di lekk comme ni ko ñeneen ñi yaakaaree non demeewul noonu mais régime la boo xamante nii boo ko toppee médecin bi bu la ko prescrire di nga xam nan ngay lekkee ñaata kuddu ngay yemale et tout boo demantee prochain rendez-vous sax macha allah yàlla mën na def doo amati ay traces de sucre ci sa deret également ñi nga xamante ni dañoo am ay antécédents familiaux comme sànga waxoon naa ko mooy ñi nga xam ne dañu ñëw juddu fekk seen papa am diabète wala seen yaay am diabète ñooñu automatiquement dafa war a nekk réflexe ñoom bu ñu demee hôpital sax dañ demaale xoolaale seen glycémie parce que loolu da lay permettre nga mën a yow tamit di moytu lekk yi ngay lekk ak yooyu noonu mais également ñi nga xam ne dañoo am ay complications cardiovasculaires boo amee jàngoro cardiovasculaire aussi ay xol wala ay rein wala ay ñooñu aussi dañoo war a dem defi ay tests parce que mën na ci àndaale parce que ay facteurs de risque la loolu noonu demoon Théodore Semedo mi sax demoon na ci hôpital bu Pikine fekk fa professeur Lay moom diabétologue la nekk chef de service bu hôpital bu Pikine fekk naa moom waxtaan yu bëri xam naa tunga teew ñu nataal xam naa ne bu élément bi jàlle moom moo koy détaillé moom mi demoon jëli ci élément bi kon Charles bu fekkente ne élément boobu yemb na ñu ñoo xool ci complication diabète yi ak diabète ban ampleur la am fii ci réew Sénégal te moom moo ciy liggéey bu baax a baax professeur Lay ci àdduna bi ci fan yi fédération internationale du diabète génne limu diabétique yi ci monde bi ñu ngi ko xayma ci 463 millions ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñett alors que 2017 423 millions la woon donc ci ñaari at rek ñu gis li ci yokku daal que 40 millions alors loolu tamit bu ñu ko ñëwee fii ci Sénégal ñu mën a wax ne lim bi peut-être mu toll ci ñi ñu xam ne am na diabète ñu ngi ci 500 000 à peu près pour joxe une idée mais mu leer ne mu biir ne nit bu amee kenn ku ñu xam ne am na diabète am na ñaar ñoo xam ne am nañ ko te xamuñu ko defuñu dépistage donc loolu doy na pour firnde ne nekk na problème boo xam ne ci lu ñu war a jóg la pour dem surtout ñi nga xam ne am nañ ko te xamuñu ko ñu saytu très tôt bala ñuy am ay jafe-jafe. symptôme diabète lan la te lan moo koy joxe. Diabète bi gën a fréquent di diabète de type 2 nga xam ne boo jëlee fukki nit
juróom-ñeent ña ñoom moom la ñu am boobu noonu li koy favoriser li tax muy ñëw mooy yaram bu bari ñàkk yëngatu amee yeneen facteur de risque comme nga amee tension amee cholestérol ak yooyu noonu wala nga am mbokk yu am diabète yooyu moo koy favoriser nekkul benn cause moom moo tax diabète boobu daal di ñëw mais ay facteurs favorisants la leneen li mooy bu fekkee ne taxawuñ ci ba mu suukar si yéeg ba toll fenn fi ci la signes yi commencé di ñëw ay mandarga yi mooy di saw lu bari di naan lu bari di lekk lu bari di xiif doo suur tey yaram bi jeex donc mandarga yooyu nga xam ne moo ci gën a fës ñaare bu ñëwee rek fekk ne yéex na lool ci prise en charge bi on a pris vraiment beaucoup de retard su ko defee leneen li nga xam ne moo ci gën a bari aussi mooy signes mandarga yi di feeñal feebar bi dafa nekk complication la maanaam nit ki am na góom bu feeñ ci tànk bi te wér mbala xol bi am na lu ca fattu wala def na AVC ak yooyu ci circonstances yooyu ñu gis ne am na diabète mu àndaale cholestérol tension ak yooyu donc boobu fekk na mooy nit ki daawul saytu yaramam toog na ay ati at mosul dem hôpital dem ñu seeti yaram bi ba complication bi bett ka loolu nag di li nga xam ne moom la ñu war a xeex. yaa ngi wax conséquences yi trouble visuel wala AVC mais ñenn ñi dinaan maladie bi du rey dañ ko xaw a négligé est-ce que maladie bi day mën naa rey. waaw comme ni sibiru mbaa choléra wala beneen feebar bi rey boo ci toppatoowul rek mën na la sànq waaye bu dee yaa ngi koy toppatoo mën ngaa dund comme ku amul diabète sa cër yëpp daal di normal même ba téeméeri at su ko defee lenn li ñaare li am naa ci benn nawle bu dafay wax diabète bi maanaam bu doon dafay xëy rek rey la da ngay noppal waaye daf lay toroxal ba noppi doog laa rey ndax ñu ngi jégalu ci di ñu ko waxee c'est trivial mais maanaam toroxal bi mooy bu defee ni yow gisatuloo cëru sa yi mënatul fonctionner tànk bi fattu na ba ñu ko dagg nga nekk koo xam ne mënatululoo sa bopp ci dund bi loolu mooy laago yu mu la indil jafe-jafe dund bi bu fekkee ne nag benn ci complication yi mooy door nga def nga AVC nàcc ci biir bopp bi wala xol bi si di fattu muy crise cardiaque wala rein bi doxul pas du tout loolu moom fa la fan yi di jaare daal di gàtt. Il faut vraiment faire le suivi à l'hôpital ñeenti weer yu ne wala juróom benn yu ne en fonction de ce diabète fu mu toll ak fu mu toll ci yaram bi loolu moo ci ëpp solo. Docteur Abdoulaye Leye rédaction Walfadjri mu lay gërëm di la sant. alors Aïcha dégg nañ li nga xamante ni moom la docteur wax ci biir élément bi comme ni nga ko waxee Théo moo ko defoon am na lu ma la ci bëgg a laaj ci complication yi parce que man li ma déglu nii am na ay information yu ma ci jël mais dañuy bàyyi Théo mu wax ci moom après ñu revenir. D'accord. boo xoolee docteur lu mu wax en termes de statistique yokk na lu tax mu yokk mooy peut-être que naam wax nañ maladie bi mais dañoo saytu ne que hygiène alimentaire bi ba léegi changé wuñu ko. Les gens aiment manger gras donc lu ñuy gis diwlin yi fii boo toogul ceeb bu am diwlin ñu ne non kii dundul waaw tàmm nañ aussi dem dibiteri yi guddi daal di pare lekk dibiteri yi daan coca tëdd ce qui est dangereux ce sont des choses yoo xam ne yi nga xam ne day favoriser te am na ay symptômes yu mu wax mooy mbirum lu ñuy wax am na loo xam ne lu ñuy wax booy lekk à chaque instant c'est ça qu'on appelle polyphagie. Le fait de boire à chaque instant, c'est ça qu'on appelle polydipsie. Donc ce sont des choses yoo xam ne qui doivent mooy boo xoolee loolu parce que da ngay gis nit boo xam ne muy lekk à chaque instant wala ñuy naan rek léeg-léeg ñu ne saan la am fekk mu ngi am symptôme diabète moom jéemu ko xam jéemul ko xool parce que du def souvent test glycémie bi donc loolu yëpp war na mën a tax tey soo gisee yenn affaires yi nga gis nit ki wala sa doom muy lekk nga ne kii lu muy lekk du jàmm est-ce que lii yoon na war nga mën a dem xool est-ce que glycémie bi mu ngi ci normal kon loolu moo tax tey comme li docteur wax te que yooyu yëpp incidence diabète mën a nekk symptôme caché mooy mën a nekk ci sa yaram doo ko xam mu dem ba junni jamono c'est ça qu'on appelle une maladie muette. Voilà parce que y a ce qu'on appelle des gènes cachés day am par exemple boo xoolee en matière de génétique day am yow par exemple sa yaay mën na am diabète sa papa am diabète donc après boo leen kiiwee ngeen sëy sa bon yow doom yi fekk sa gène bi kii amoon na trace kii am ko trace yow nga ne am ko premier degré wala yow nga toog ba jimmi jamono peut-être changé woo sa kii sa gène fekk gène bi c'est un gène caché nga toog changé woo sa hygiène alimentaire nga dem ba ci kanam mu jàpp la donc autant de choses yoo xam ne vu la progression de la maladie comme muy wane ne nee na parce que
maladie bi progressé na de 20 millions. C'est-à-dire que si l'on y prend garde la maladie risque de progresser te aujourd'hui l'hygiène alimentaire quoi qu'on puisse dire. parce que nañ ma yàlla baal lu nekk la ñuy def. da ngay gis sax ci ay cérémonie ñu jël ay suukar di ko def ci ceeb yi. donc ce sont des choses yoo xam ne qui sont dangereuses. parfois ñu jël ay café lu kenn xamul man benn jour première fois bi mu ko gisee ñu jël café di ko sotti ci biir benn affaire dama tiit mais après xew woowu moom dama daw lekkuma parce que loolu dama ko gis dama tiit kon pour dire que aujourd'hui quelquefois loolu la docteur Mamaye Ndione di wax nutritionniste nee na li ñuy rey mu ci kii nii donc il faut que également ñu ciy kii te ba docteur dafa wax sànq lu am solo mooy fi mu naan que diabète dalay toroxal ba pare donc lay bu doon sax dalay njëkk saay faat la bien vrai que nag nañ ci optimiste bu ñu kii parce que am na ñuy seetaan te diabète mën nga dund ak moom 100 ans 150 ans te doo décédé boo amee hygiène alimentaire bu propre hygiène alimentaire bu saine wax dëgg yàlla mais nag ñi nga xam ne nag sàggan leen seen diabète wala xamuñu ko complication yi nga xam ne docteur wax na ko léegi muy dalay toroxal ba pare doog lay faat bokk na ci nga jékki saay perte say bët am na ñoo xam ne dañuy glaucome ci diabète lañ koy jëlee. man looloo ma jaaxal sax bi mu ko waxee. parce que man mosuma xam que ni diabète. dina dem ba tax nga say bët muuru. nga am ay faiblesse sexuelle am na ñoo xamante ne nii seen bët dafay muuru ba des fois seen bët day metti ba day mel ni luy bëgg a génn. day fël la génn. naam rétine bi day jékki saay génn jiitu kii bi loolu ci ay conséquences diabète te loolu complication degré extrême bi la am na ñoo xamante ne nii nga baal ma que diabète mi ngi yem rek si nga jeex ñu bëri loolu lañ foog alors que mi ngi loolu moo ci en fait jeex bi mën na ànd ak hémorroïde sax voilà mën na ànd ak hémorroïde ngay toog di seere nga jékki-jékki di seere doo dem noonu toilette bon xamoo lan la fekk te affaire bi mu ngi sa biir donc y a autant de symptômes yoo xam ne si am na beneen kii boo xam ne moom mooy jeexal bi moom mooy sujet de stress bi koo déclaré ni que ni yow nga diagnostiqué ni nga am nga diabète rek moom def na ko problème am naa si benn tante boo xam ne elle était dafa amoon poids dafa amoon yaram ñaanj ndeysaan mais ba mu amee diabète ba tey dafa jeex tàkk boo ko gisee doo ko xàmme parce que moom dañ koo diggal cuillère nombre de cuillères yu mu war a lekk si ceeb bi te loolu noonu la koy matalee 6 cuillères lay lekk pare na ci donc moom régime am daf ko jël à cœur tellement que instant bii nii pour mu dox sax day mel ne du ñuy buuxu waaw pour te dire vrai rek ci li nga wax noonu Ansoumana Dione ñu ngi ci doon waxtaan keroog mu nekk am na ñoo xam ne sax jël nañ seen dépression c'est parce que diabète rek la wax nañ leen diabète bi am nañ ko wala ni ñuy defee seen régime bi metti na tar na et tout le moo indi seen diabète complication yi moom bari na trop c'est vrai nga xamante ni mooy ñaax bi ñu war a ñaax askan wi ñu ngi koy def li nga xamante mooy sensibilisation parce que sensibilisation warul yem si ñi nga xamante ñoo am diabète kese war na njëkkee si ñi nga xamante amaguñu diabète pour ñu xam li nga xamante moom lañu war a éviter pour que ñu bañ a am diabète surtout nag nga am ay parents yoo xamante dañ koo am wala ay grands parents ak surtout Aïcha li nga xam mooy prise en charge parce que keroog gisoon naa ñu dëkkee côté Richard Toll di dox ñaxtu ak waa Tamba ñoom bu ñu waxee faju war a def seen traitement dañuy obligé ñëw fii ba Dakar pour def ko loolu dafay gën a métti li nga xamante ni mooy seen feebar franchement Awa Konté bu ñu fi doon wax affaire de problème de prise en charge moom foog naa ne fii lañ fii fanaan prise en charge mu dafa doy waar ku am crise diabétique sax barki démboo ñaay nga toog fii xayri toog fii ne que nit moo dem diabète dem ci benn hôpital ñu traité ko d'une manière boo xam ne ba mu daanoo bët ba dafa toj kooku crise bi si bët yi la commencé woon loolu problème de prise en charge la ma sama laat nag man je me dis que c'est vrai que askan wi xam nañu diabète mais ba tey sensibilisation dafa des ci ñi nga xam ne xamuñu ko wala ci ñi nga xamante ni yaakaar nañ ne voilà sensibilisation bi il faut te pourtant am na kuréel boo xam ne moo fiy toog di ko fi def mais bon ba tey seen liggéey des côté askan bi aussi ñu ne la dafa fàtte aussi fàtte ñi nga xamante ne dañoo am diabète aussi ñu si bëri dañu respecté li nga xamante mooy suñu seen régime alimentaire ñu bàyyi ci parce que diabète feebar bu grave la en fait war a bàyyi xel parce que feebar boo xamante ni dafay faat la conséquences yi bëri na ay bët yooyu noonu te loolu kenn souhaité ko bët moo ci gën a tuuti ndax gis nañ ci ay góomu robaale ay tout ñu ngi lay jaajëfal bu baax Aïcha Diakhaté ku ñeme nag dañ laa buux maa ngi gërëm bu baax a baax professeur lay di gërëm Théodore Semedo bi nga xam ne moo demoon waxtaan ak moom aussi mu rendre ma fidèlement li nga xam ne moom la fa jëlee ak caméramanam laay am ñu ngi liggéey bu rafet ci banlieue bi di gërëm bu baax a baax Mamou Diaby Gassama si élément boobu noonu maa ngi lay jaajëfal ñu ngi lay jaajëfal bu baax Aïcha Diakhaté li ngay def ci wàllum santé ñu bëri ñu ngi koy rafetlu di la jox rendez-vous semaine prochaine ci beneen thème bu ñeel wàllum santé léegi dañuy daal di ñëw ñu dugg ci biir rubrique seetlu